ñi nekk fii rek ndagam noo am yitte jamono jàpp nu ba kenn amulub jot ñu am ko foofee mbaa ñu ëppale na ko ba noppi lu fi xew yàlla nay jàmm te ëpp ca waaye muy jàmm muy safaan ba lu xew ñu ñëw mbaa ñu yeble loolu wax dëgg yàlla ñaan sunu borom rek dolli seenu fan dolli seen wér dolli seenu tal te ñu yàgg fee ñëw yàgg fee dajeek bokki jullit yëpp bokki taalibe beek njaboot gi nañuy ñaanale njaboot gi it nag la leen njaboot gi di ñaanal kon ci gàttal lool rek laa ci bëggoon a wax di santaat ñëpp sant góor sant jigéen ndax barab bii nu toog yendu fi ca 10 heures ba ñu ubbi kaame bu njëkk ba sunu jon tey taal bi da doon gën di yokk rek kon yàlla fi ne diine fi ne lislaam fi ne ak ay bokk fi daje bokki taalibe xarit soppe am ci jàmm ku ne yéen sa borom jàmm leen fi taxa yendu nag kon ba nëgë ni ba fu ko yàlla yamale yàlla na saa borom nangu ko tey wërsëgale ko ni ko am na ko waxoon léegi nag ni dina beral soxna yi ak cant xam naa kooku nag daa sant caam di wax waa caareel ñi waaye lu wuteeg xéewal yooyu nga xam ne ñoo ko jagal ba ko fi mën a yenn bañ a dem sa kër ku mel ni man daan na leen ci sant waaye kat sëriñ bi dafa wax ni kat góor ñi jigéen ñi kat daa mel ni saa bu ñu dajee cim daje misaal ko ci ñoo ñi daje ci yu mel ni ëppalante yu ñu dóorante dañu daal bu jigéen ñi daal fu ñu dajee góor ñi daal léeg-léeg ñu dóor leen ñett ci benn mbaa ñett ci ñaan mbaa ñett ci benn sax xam ngeen loolu ma wax te loolu kat moo am nag wax dëgg yàlla kon yàlla na yàlla barkeel leen barkeel seenu jaboot defal leen ay fan yu gudd ak aajo yu faju barkeb lislaam barkeb Sëriñ Tuuba barkeb Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak barkeb seen jaboot yi teew noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñii nga xam ne ñoo taxawoon mbir mi itam ñi fi tudd ñëpp ak ñi leen di jàppale kenn toogul muy góor yi muy jigéen ba ca tuttant yi tànk yi jigéen ya sax jànq ju ndaw ja ñaa am na ci ñoom romb naa leen ña nga yor ay dol di jàng te loolu def loo xam ne li lu yéeme ndax ña tolloog ñoom jamono amaana ña ngi ca yeneen la ma na ci ñaan rek mooy na ngeen sax ci loolu tax bu leen mel nii fii bu ngeen fa jógee mel na ne yàlla na ci yàlla musal yéen ñi nga xam ne itam nag yéen a fab mbir mi di ko déggandu ba dee su ko dégg ci nopp dee su ko xool ci bët ña ko fekkee ñu ko fekkewul noo ngi leen di sant sëñ Babacar ñu ngi lay sant sëñ Jóob waaw tax yéen ñëpp yéen a ngi yendoo taxaw fu nekk ngeen jéeme fa yëf yi ngeen bëgg rek ku nekk ngeen dëpp ko bañ ko doon xoolaat ku nekk mën a gis ca sa bopp te loolu am solo ndax ndajam lislaam la ndakam ñi ngay caaxaan sax ku ci toog yaa ngi jéem a def loolu ñuy wax positionné ndax bëgg bu ñuy génn nga jekk ñu dëpp la ko la yàgg sax ba jaral la sax nga joxe ca dara loolu day am te yéen nag loolu fekku leen ci da ngeen di bëgg rek ñëpp bég ci ñëpp gis leen xam ne fii ndajab lislaam a fi nekkoon teewoon nga fe sa jëma ngi fi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jébbal kàddu yi sëriñ bi bismillah ñu gën a tàll bu baax dana teewluwaat surtout wàllu soxna yi ndax sëriñ bi mooy jël kàddu kon ñu bàyyi ko xel bu baax nañu dara sëñ Saaliwu sëñ Fallu Abdou Ndam moom la waajuram jox kàddu sëñ Jiili Mbàkke mu war koo jàllale yàlla daan def taw fépp itam ñu ko daan bokk ak moom mu jot mu ñëw fii leen doon ñun jox mu yóbbal bu sëriñ bi te saa su nekk muy yóbbal bu matul yóbbal saa su dégloo kàddoom rek dinañ amaat beneen pas-pas dinañ amaat beneen taxawaat ñu ko mat ndaw la kon yàlla yàlla gën a barkeelal
sëriñ bi yàgg ko fee yónni mu yàgg lu fee fekk soxna yi ñu dallu bu baax gën a dalaat àndaat ak dal bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم may wax ni itam sëñ Fallou Ndaam ñoo xam ne nag ñi sama sëriñ la nekkaat sama sëriñ may jàng ci ay Modou Thiam bàyyi bu ma toppal bu sëñ Ndaam ñëwee moo ci leen dina ma jox ko man alxuraan teel koo man dem ba yàgg maa def sëñ Fall Alaji Mbacke sëñ Ndaam damay wax ne jox la ñu toppal fekk ma wax woon na jàng na ko na ma wax ko wala sama sëriñ la della sama sëriñ della sama sëriñ salaamaaleykum jërëjëf jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله العليم والصلاة والسلام على رؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد الخديم mbokki jullit yi te yéena di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dolli di yeesal suñu jaayante ak Serigne Touba Xaadimu Rasul maa ngi nuyu sama sëriñ sama waayjur di sama xarit di sëñ Jili Mbàkke mi ma dendal di dogal ngant ci kàddu gi ma jël ci kanamam waaye day digal ci moom moo tax ma jël ko di nuyu sëriñ Abdou Aziz di ko jottali nuyoog sëriñ bi lii mu nettali léegi la ma ko sëñ Fallu nettali ci bëccëg dama naajee ñëw waaye saa su ma fii ñëw dina ma wax ne ma na nga jàll ba ca këram nga nuyu ko maa ngi nuyoo ci turu sëñ Fallu Abdou Ndaam mi nga xam ne mooy sama waajur te yabal ma fi waaye yoonu murit ni mu baaxoo barab bu ne day am kilifa bu fi sëñ Fallu teewoon sëñ Jili mii lay wax loo leer na la bi mu fi teewulee sëñ Jili moo fii sëñ Fallu moo fii suñu kilifa di suñu waajur di sama xarit man nag boo xam ne sama xaritu bopp la loolu ñi ñu xam ñëpp xam nañ kon ci kàddoom laay wax moom sëñ Jili maa ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko teg ci loxol sëñ Abdou Aziz mu jottali ma ko ci waa dëkk bi yépp ci magi taalibe yi ba ci ñi ci suuf di yëkkati nuyoo bu sell boo xam ne nuyoo bu waa daayira bi la di ko teg ci loxol sëñ Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñ kaddu yi nag kaddu yu gàtt lay doon ndax jotaay bi xaw naa yàgg ci sëriñ bi te li matoon a wax yépp wax nañu ko kon kaddu yi cant rekk lay doon ak fàttalee gu gàtt gàtt sëñ Abdou Aziz